jigéenu jant jigéenu weer yaa ñu leeral yeyoo nga cant kun fii joo yaa ko weeña asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di dalalaat ci jataayu Mimi jataay bi nga xam ne moom la bëgg a waxtaan ak yéen ci mbiru réew mi ak ci ni ma gisee ni sunu réew war a doxee pour ñun ñëpp ñu mën cee gis avancement bu am solo tey nag li nga xam ne moom laa bëggoon nu waxtaane moom la askan wi yëpp daanaka di waxtaane ci kër yi ci grand place yi ak voilà ci car rapide yi ak fu ne mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne bi saytu na xaalis bi nga xam ne moom lañ jagleeloon corona bi muy lu tolloog 1000 milliards di alal bu takku bu bare waaw Cour des comptes nag ma fàttali ne institution la boo xam ne ci sunu institution réew yi la bokk ña fa nekk doon ñu xarañ doon ay sénégalais amuñu parparloo defuñu politique seen liggéey la ñuy def ñuy doon ay magistrat amul fenn fu ñu fare ñoom nag lañu wane ci rapport boobu doon lu doy waar sénégalais yi dégg ko mu naqari leen ci seen xol ndax corona ba muy am kenn xamuloon nooy mujje waaw ñu bëri feebar ci ñi ñàkk ci seen i xarit wala seen i mbokk ñu jàppoon nag ne bu ñu jëlee alal bu takk woowu jox ko ñi ñu jiite dinañu ci def li ñu ci war a def waaye rapport des Cour des comptes boobu la mu wane mooy wax dëgg yàlla xaalis bu bare ci poosu ñi ñu ko dénkoon la dem loolu nag mooy waxtaan wi mooy mbir mi fi ñu toll nii réew bu bëggee avancé waruñ ko doxale ni ñu ko doxale nii ci 1000 milliards yi kon li nga xam ne moom la Sénégalais yépp di xaar du rek ay déclaration waaw dananu toppe nii wala déedéet dañu ko war a jébbal justice parce que loolu mooy yoon xaalis bu nu bokk mu toll ci 1000 milliards bu ci Cour des comptes wane lam ci wane maanaam ay action yu jéggi dayoo sax la ñu cay xaar vraiment mooy ñu jébbal ko vraiment justice procureur ci boppam sax dafa waroon a autosaisir maanaam warutoon xaar sax ku ko wax li mu war a def ndax yoon may na ko loolu mu gis loo xam ne lii dëppoowul ak yoon te jël 1000 milliards nag def ci sa poche kooku moom dëppoowul ak yoon procureur ci boppam moo waroon a autosaisir bu ko defee ñi nga xam ne cité nañ leen ci rapport bi mu woo leen ñoom it ñu dem buy ji li ñu waroon a def sax ñoom mooy tekki seen domb tànk d'abord nekkaat citoyen dem ci kanamu yoon justifié wu fa li nga xam ne mooy xaalis woowu fekk ñu ngi maanaam nasaxal bonne gouvernance pour suñu réew yi avancé du yomb kooku moom dafa di loo xam ne lii conviction la ci man dama ci am conviction bu forte te defe naa ne fukki at yi nga xam ne maa ngi ci espace public beeg espace politique bi ba léegi sama wax benn la ci mbir mi nag aussi li tax xëy na mu yéex ak xëy na leeral ko du yomb mooy daf ci am koo xam ne daf cee bokk doon goro président de la république muy Mansour Faye kon xëy na looloo téye aussi action yi nga xam ne président war na ko cee jël moo tax ma indi woon def naa proposition de loi jox ko jébbal ko président assemblée nationale pour que ñu indi li nga xam ne mooy incompatibilité familiale maanaam am na poste yoo xam ne wax dëgg yàlla xëy na dañ fa war a soreel njaboot gi waaw ma expliqué bu baax na newuma dañu am luñ naan lu ñenn ñi tuddee délit familial waxuma loolu parce que man it am naa ay mbokk yoo xam ne jàng nañu ay mag ay rak waaye ñu fexe rek ba yenn poste yi nga xam ne dafa sensible voilà yàlla bu wàccee ab président de la république ci benn famille war na yenn poste yi nag ñu moytandiku def fa ay mbokk parce que sinon yu mel nii lay indi président bu waree jël action fekk goroom nekk ca biir la mu ca war a def du ko mun a def parce que affaire familiale lay dal di doon kon loi boobu aussi war nañ koo indi dina tax aussi suñu bonne gouvernance ci wàllu woowu mën a avancer te loolu sax dugguleen ndax boo xoolee conseil municipal ñaari rakk ak wala mag ak rak mënuñ cee nekk loolu incompatibilité familiale boo xoolee ci tribunaux yi foofu it ay mag ak rak waruñ cee nekk même Cour des comptes boobu nga xam ne ay vérificateurs ñoo fa nekk voilà ay mag ak rakk wala ay mbokk waruñu faa mën a bokk nekk parce que dañu naan li tubaab tuddee sa objectivité moom ngay changer c'est-à-dire da ngay mujj di xool yëfu mbokk ak yu ni mel wala nga def li nga xam ne moom la yoon santaane
kon loolu it doon loo xam ne lii war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax ci loi boobu dina tax aussi ñu avancer léegi mbokk nag mën nañoo nekk ci parce que état yaatu na mën nañoo nekk ay conseillers mën nañu ñëw nekk ci yeneen i poste waaye am na ci poste yoo xam ne surtout fi nga xam ne vraiment da ngay yore alalu public bu baree bare kooku vraiment war nañu fexe ba xëy na mbokk yi gën a jege laa wax muy goro muy mag muy rak wala muy papa wala yaay vraiment ñu fexe ba foofu ñoom ñu xaw koo sori loolu it sax dama jàpp ne suñu président yi seen bopp seen intérêt la waaw seen intérêt la parce que lu mel nii lu jara moytu la parce que boo bëggee jël action boobu voilà mu concerner sa goro wala sa rakk wala sa doom pour nga jël action foofu dafay metti te gis nañu te ci suñu réewu Afrique yi voilà famille yi dañu jaxasoo trop maanaam ak ni état di doxee kooku daal pour suñu réew avancé loi boobu it aussi proposé na waaw nga xam ne aussi ñu jàpp ne bonne gouvernance boobu mooy ci la réew war a doxee loolu am na solo kooku dama koy waxaat wax leen aussi ne voilà suma engagement suma détermination amul dara lu ko mën a wàññi voilà kenn mënuma bougeloo ci position yi ma nekk voilà ak lu nu mën a wax te teguwul ci yoon na affaire IGE li ma ci wax moom am na solo nee naa leen kay nañu indi IGE bi teg rajo yi ak télé yi ñu teg ñun ñi nga xam ne ñooy ñetti président yi nga xam ne moom la président Macky Sall nommé woon voilà ñu indi suñuy këyit jàkkaarloo IGE jàkkaarloog askan bi ñu indi journalistes yi ku nekk leeral ni nga maanaam gérer foofa kooku man awma ci benn problème waaye loolu sax du li ci ëpp solo parce que ni ma ko waxee ni nga xamee ne moom laa taxawee kenn mënu ma ci gàllankoor donc bonne gouvernance boobu moom laa bëggoon a ubbee suñu waxtaan parce que li mu yàq ci doxinu Afrique dafa bari da nga ciy gis dëkk yoo xam ne surtout nag ñu ngi jëm ci pétrole ak gaz bi ñu nar a yor mais pétrole ak gaz bi ñu yor bu ñu ko waree gérer nii ñu waree gérer Covid bi mais kon àddina tukki kon lii war nañu koo leeral ba nga xam ne bi ëllëg ak si biir bu alalu pétrole beeg gaz bi yegsee dina tegu ci yoon képp ku ñu fa teg di nga xam na nga ko war a gérer ba xaalis bi dem ci askan wi dem ci développement Sénégal bu ko defee Afrique aussi retard bi nga xam ne am nañ ko ñu mën koo gaaw rattraper bu fekkee ne xaalis bi fa mu war a dem maanaam ci activité économique de développement yi social ak jàppale nit ñi bu fa demee rek kon bu boobaa sunu réew yi dinañu gën a avancer. li nga xam ne aussi war nañu ko def pour vraiment avancer sunu bonne gouvernance mooy tere xaalis bi di dem ndax topp ci jaan muy dem ngay dóor ci watat wi loolu aussi am na yeneen stratégie yoo xam ne mooy tax xaalis bi des li nga xam ne war nañu ko def mooy IGE bi nga xam ne wax naa ko inspection générale d'État ñoom dañuy xaar ba gestion bi jeex ñuy soog a saytu dañu leen war a jël affecté leen ci ministère yi bu ñu leen affecté ci ministère yi ñoom danañ mun a xool balaa ministre bi di dépenser wala kenn di dépenser ñoom ñu xool ndax dépense boobu tegu na ci yoon ndax dépense boobu dépense bu réel la bu ko defee ñoom ñu mën a jox autorisation bu fekkee ne xool nañ ne lépp méngoo na ak li nga xam ne moom la yoon wax bu ko defee dinañu prévoir maanaam dinañu fexe ba vraiment luubal bi wàññeeku parce que bu fekkee ne topp nañu yoon inspecteur général d'État ba nga xam ne ma nga ca biir ministère ba kooku ministre bi nommé wu ko ministre bi balaa moo dépensé jaar ci moom wala yónnee ko kooku tamit xool la nga xam ne moo ci dëppook yoon kon defe naa ne dinañu avancer bu baax kon ci wàllu aussi bonne gouvernance réforme de l'inspection générale d'État aussi daf ci am solo bu ko defee ñoom ñu ne aussi ci ministères yi pour def li tubaab naan prévention mooy fexe ba vraiment ni ñuy dépenser xaalis bi mu jaar ci yoon li nga xam ne aussi yàq la yenn saa yàq bi day bari loolu it aussi ñoom ñu mën koo saytu ba loolu du am ba vraiment xaalisu askan bi jëm fa nga xam ne fa lañ ko gën a soxla. xam naa ci beneen jotaay bi dinaa waxtaan ak yéen ci justement ni ma gisee ni nu war a soppee ni suñu institution yi di doxee parce que bari na loo xam ne lii war nañ ko cee changer à commencer par maanaam suñu régime présidentiel bi nga xam ne war nañ ko xoolaat ba mu gën a am ay équilibre bu ko defee du président bi rek mooy décider lépp voilà kooku it am na solo vraiment ñu mën cee waxtaan parce que il faut que aussi vraiment équilibre des pouvoirs yi doon loo xam ne ni day am du président lu mu bëgg rek looloo war a am déedéet war nañoo fexe ba réformer ko ba nga xam ne bii vraiment sunu institution yi
dañu gën a am taxawaay woo xam ne wi ci yóbbuñu ca kanam lay doon. dinaa aussi maanaam comme jotaay la waxtaan la dinaa déglu aussi bu fekkee ne am na laaj yoo xam ne yi bëgg ngeen koo laaj ci sujet yi ñu mën cee waxtaan bu baax a baax incha allah. feccal ma tàccu la tey ma wayal